la cat la maa ngi koy ñaanal yàlla génnee ko si teggil ko nattu bi ndax loolu kenn yéenewu ko sax sa noonu waxuma la ak nit koo xamante ni bii yéene nga ko jàmm yàlla na ko yàlla géndi te tegaat ko ci yoonu siraatal mustaqim aar ko daal sàmm ko ndax lii lépp cat la rek te nattu la quoi waaw lu yàlla bindoon si destin am la mënu ci woon a ñàkk a jaar peut-être bu ci jaarewutoon ni mënoon na cee jaare neneen comme que nii la ko yàlla bëggee dinaa ko fasal ci màggal gi rek ci barke borom màggal gi yàlla saa borom génnee ko ci barke borom Touba incha allah. est-ce que du aussi Ndiaye d'une part influenceurs yi ñooy am vie de luxe bu ñuy bëgg a dund mu jaral leen dañ koy bëgg a wékk ci góor wala ñu wékk ko ci mbaraan au lieu ñu wékk ko ci liggéey comme yow ni nga koy defee ak yeneen influenceurs yi ni nga koy defee parce que challenge bi léegi moom mooy ba doon influenceur wala influenceuse dama war a am oto dama war a iPhone 17 Pro Max dama war a dëkk ci appartement yu baax dama war a voyager léegi loolu boo ko basé wul ci liggéey est-ce que du mooy waral ngay dugg ci problème yooyu noonu est-ce que du yéen ñi nga xam ni vous faites partie des meilleurs jiitu ci am ci audience am ci ay abonnés yu bëri est-ce que waroo leen ci def benn campagne de sensibilisation pour wax que ni influenceur du rek que ni influenceur la mais mën nga doon influenceur te doo am oto doon influenceur te doo 17 Pro Max doon influenceur te doo voyager n'est-ce pas. dëgg la wax nga dëgg de xam nga nit moom ku nekk yaay xool li nga xamante ne bi yow lii nga bëgg a doon nga dund ko man nit ñi ci liñ nekk man kiiwuma leen quoi du ma ñëw pour di leen si contester mais li ma leen ciy wax mooy kenn ku ci nekk li nga nekk na nga ko doxal te sàmm sa crédibilité vu que ni yow da nga ni influenceuse nga wala influenceur nga li nga ëpp ci li nga war a def mooy sa crédibilité quoi parce que boo ko xasee ñàkk rek mooy ñàkk nga lépp te li fekk yaa ngi ak moom comme li nga wax voyager auto et cetera lépp mën nga ko am parce que ay influenceuse ñoo koy am ay influenceur ñoo koy am nit ñaa ngi koy am sax te nekkuñ ci internet bi kon loolu mën naa ne yàlla da koo bind jagleel ñu ko ñun dañu am yoon wu ñuy mën a jaar pour jël ko peut-être xam nga ñenn ñi seen xel mat nañ ñi seen xel matut te ku nekk ak la nga xamante ne bii moom nga sentir def mais nit mi ngi dëkk ci def loo xamante ne bii saa yu xëyee ci lay teg paawam tànkam te bis bu ko ci yoon fekkee mu xam ne chaque jour nit a ngi dugg ci loo xamante ne bii yoon mën na la ci rob amaana ñàkk xam wala ñàkk mentalité wala nekk ay xale wala it yeneen ak yeneen comme ni nga ko waxee rek yëpp mën na si am liñ ci mën a wax daal mooy ñu góorgóorlu rek waaw ñu góorgóorlu ci suñu bopp te xam ni jamono bi day dox te la vie est éphémère comme ni ko tubaab bi di waxee waaw boo da ngay dund di am ay erreur di dajeek ay affaire di ci jàng di jàll quoi parce que kenn bëggul di am erreur mais nit bëgg na dara arrivé ko mu jàng si pour ëllëgee mu bañ cee mu am si expérience pour leneen ak leneen loolu la quoi mais ñëpp ay nit yu baax lañ. sa frère Bamba ak Lat liñ bëgg mooy tekki taral seen ay wayjur taral seen ay saral si ñi bokk si ñoom quoi ak ñi jaxaj ñëpp waaw ma koy masawaale Bamba ak Latzo wax dëgg yàlla ñu nekk nit ñoo xamante ni bi wax dëgg yàlla ku leen gis nawloo leen ku leen xam nawloo leen kon vraiment nit ku ñu war a nawloo la xam naa lii comme ni ma la ko waxee léegi erreur la mais bu nekkee dañ ne Lat ak Bamba lay àndal te ñooñu man naw naa leen ndax li ñuy def neex na ma te li ñuy def dama cee gis sama bopp wax dëgg yàlla maa ngi leen koy masaw bu baax a baax di leen ñaan yàlla may leen xolu muñ jàppale leen ba musal leen si cat yi ko waa ndax lii lépp cat la rek waaw ñu gën a góorgóorlu daal waaw mooy daf ci am solo daal doon influenceur du tee ngay dox ci lu am solo ngeen ñu tapote partagé. yow du amoo jom yow. mais fu jom di nekk si nit. yow fleur yi ngay laaj ak tapotage yi ngay loolu looy ñaawalee ñoom aadama wuñ ñi. Jaañ Naar man ñaawaluma kenn. yalwaan gi dox na daay de. ñaawaluma kenn gis nga bu nit ñi bu ñëwee. yalwaan gi laa man affaire yi suñ màggalee ba pare dama koy soppi ko waa léegi tapote leen partagé bi dama koy jël teg ko ne. looy def yéenay joxe maay nangu yàllaay fay. tu sais pourquoi parce que Jaañ Naar mënuñu ne. yéenay joxe mënuñu ne yéenay joxe. waaw ñooy nangu yàllaay fay mais léegi dama naan. nangu ngeen ñaan rek dama naan léegi donateurs yi ñooy joxe. TikTok ay nangu ñooy nangu TikTok ay fay léegi loolu laay wax parce que ñun duñ ne ñun ay kilifa la ay xale la donte suñuy at tuuti na mais am nan lun yilif loo xamante ne bii ñun mën nañoo wax ne ñun ay kilifa lañ quoi parce que kilifa du ndaw. match yi bi mu xewee léegi matut defut 6 mois léegi avant 6 mois yi match bi ci lan lañ nekkoon xam nga nit boo ko waxalee dara
ci loo xamante ne bi yaa ko xool ba mu neex la muy lu ñaaw nga wax ko da ngay jéem a xool lu rafet ci moom nga génnee ko parce que ñun même bu dee amuñu dara man boog sama jëm bopp fii ma nekk nii dëkk fi man mën naa ne maa ngi fii employé bu dee sama 20 morom yoo xamante ne bii ay góor dañ ko man ñi ngi liggéey ndax man wala et cetera loolu suñ vie la boo xamante ne bii nee la mais li ñu leen wan ci TikTok bi nii ay yéene mas ci nangam live loolu ay foo la parce que ñun dañuy bëgg di ñëw di toog ci TikTok bi comme ça di génnee li nekk ci ñun quoi di foog nit yi di reetaan parce que dañ koy soxla ñun li nekk ci suñu bopp yi dafa bari yow xam nga li ma la wax dañuy soxla génn nekk ci TikTok bi roube kafoore soulager te nit ñi ñuy seetaan ñoom dañuy bëgg loolu match yi nii dañ ko def juste pour di bëggalante suñu biir parce que xam nga influenceur ak moromam gars yi buñ daan dajee fenn dañuy jaayante neex jaar na fi et pourtant pros bu bëree gars yi ñu ngi koy am match yi moo ko waral nañ buñ xool li nga xamante ne bii moom lañ ci bëgg wax mais nañ xool li muy defar na ay relation boole na ay nit tax na nit nekk Sénégal ba mu nekk ko mu nekk international opportunité yu bari lay may ay nit fii ci Sénégal ay xaalis loolu deuxième la parce que ñun yàlla mi ngi ñuy teral ñoo ngi tedd ci liñ nekk nii ñu ngi ciy tedd buñ taxawee naan amuñu liggéey loolu waxul dëgg parce que ñun liñ nekk ni liggéey la n'est-ce pas ñun liñ nekk ni liggéey la da ngay gis ku njaayloo toog liggéey benn somme wala mu liggéey singalam boo xamante ne bi mën na koo liggéey 6 mois fere ci loo xamante ne bi du jeex léegi boo ñëwee tegal ko nit yi ci table buñ ko xoolee duñ ne lii am na liggéey bu rafet alors pourquoi mënuñuy apprécier nit yi yooyu ak yeneen ak partenaires yi publicité yi toog defal ma yaa ngi liggéey ak seen influenceur waaw seen influenceur te xam na ni waaw surtout loolu may profité waale nuyu waale DC bi Momar sama xarit la taalibi Sëñ Tuubaa bi wax dëgg yàlla gars yi ñoo naan liggéeyuñ mais moom xam na ni ñoo ngi liggéey Sëñ Tuubaa rek laa ànd ak moom man barke borom Tuubaa bu Mbàkke boo duggee bureau Sëñ Tuubaa nga fay fekk booy génn Sëñ Tuubaa lay waxtaanee ak bëgg Sëñ Tuubaa waaw te képp kuy influenceur est-ce que Sëñ Tuubaa lañ xaritoo ma ak moom Sëñ Tuubaa rek noo xoolal ku nekk influenceur ci dëkk bii wax fa dëgg yàlla boo waxee la yàlla ko waa xam mu Njaay la yóbbu laat ak Bamba Sonatel wax fa dëgg yàlla yow mii yaa ngi ak ay partenaires influenceurs yi ku ne mu jox la partenaire waaw donc Momar il mérite Momar moo mérité Diomaye recevoir ko mu ñu foto loolu dugal ko ci réseau yi. te loolu tamit ba tey nee nañ du liggéey. léegi duy liggéey. ki wax loolu. gars yi nee nañ liggéeyuñ de. Momar moom mi ngi liggéey. mais gars yi nee nañ liggéeyuñ. non Momar yéen ñi ne càppateloo laay fi yéen. Déedéet ñoo ngi liggéey parce que Momar mi wax dëgg yàlla ci lim ñuy teg nii baax na xaw ma lu neexut waaye kër Momar macha allah. neex na de seen influenceur moom neex na moom. seen influenceur moom neex la def waaw.